téléphone boo xam ne palanke wu rek waa san damaa bëggoon a changer sama téléphone bi. da nga koy changer. waaw. ah man pourtant am na ay copains yu bari yu jaay téléphone de waaw. am na nu ma mën naa nekk. mën naa nekk de. waaye na xaalis rek. yor naa kay 13 pro laa bëgg. si yor nga de. 13 pro da nga jënd liquide wala. non damaa bëgg nga waa am na damaa bëgg comme ça ma bu 13 pro boole ko bii nii. am na lu ma denc nag bëggoon nga mottaleel ma ko mais matul moom. ah ma mottaleel la. waaw loolu mën naa nekk loolu moom la ma ciy jàpp. ñaara nga denc. lu ma xam li may doon. ah am na lu ma ay 13 pro ñaata lay jaree. 13 pro moom ay 200 000 150 nangam mille yooyu rek moom ku am 200 000 moom da nga ko am moom. waaw. ah foofu la toll. waaw ñaata nga yor. man kay am na lu ma dencoon moom am na lu ma denc de. waaw am na loo xam naa ne am na loo denc de da ngay wax ñaata la kay bu ko def ma xam ñaata la. waaw li ma denc damaa bëgg nga mottali nga bu ma la ko amul joxee. benn problème kay boo mu ko wax mu mottali la. waaw. 1500 de laa denc. 1000. ñetti téeméer. ñetti téeméer. ah waaw doo wax. waaw de yow borom mbir mi chaque jour mu ñëw fi naan ma ana ay la mënoo ko avance ñetti téeméer yi ngir yàlla ñeme nga bor torop nga yoree boru ñetti téeméer naan da ngay wut rek mu gën fu la sa jëm. maa ngi cocktail sauce. maa ngi oil sauce. mon amour kaay. xoolal xool leen bu baax a baax man damaa jéng nag. parce que Serigne Touba ku ma ci sa musóor ma ne ko damaa jéng ku ma ci sa musóor gu xonq laal nga xam. ku ma ci sa musóor gu ñuul laal nga xam. dina ko puus. ku ma ci sa musóor gu ñuul laal nga xam. ah non non yaa soor gu xonq jara wax. da ngaa jéng yow. ah jéng jëm na la kay. man daal Ousseynou jaaxal nga ma. papa sonal nga ma fu ma nekk nga fekk ma fa. maa xam ne yow fii pour man da ngaa ànd ak gone yi sax fu bali wër naa la fu ne. mënumaa fexe ba gis la may ma ñaari baat mu nga. waaw ñaari baat yi ma lay may man ma yor benn baat nga ma may ñaari baat. waaw waxuma loolu may ma woote ñaari baat laa la wax. damay woote wax déglu ma wax la rek. bii ab crédit la du léegi lu leer laa lay wax bëriwul 2000 kese la. xam nga nag saa yoo commencé xar yeeg yëpp da nga ko laajte. ah déet kaay nag bul ma ci yab de man damay woote sa nijaay Alaaji laay woo ñaari baat rek. waaw génneel ma numéro bi. mi jubóo de sa nijaay Alaaji mi loo koy defal kër. woote rek booy woote. te moom yàgg na. ah Ndiaye na ngeen def Alaaji baa yaa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax a baax kay. allahu akbar man kay naka jekk ma xam naa ne da nga ne màggal gi moom ah nag dama laa berdeel nag maa ngi sant bu baax a baax naka foofu tawlu ngeen kon a commencé ngeen jimi wallahi no man moom kay nu am ñaari baat baa yaa ngi ci jàmm a Touba ñi ngi si jàmm baax a baax a Touba kay ñi ngi sant Touba kay mu wax dëgg yàlla maanaam kay moom wax dëgg yàlla mu Touba kay lépp jàmm xanaa kay moom benn problème rek ñun moo ñu naqari waaw muy dëkk bi ni mi taaye ak ñàkkum ndox mi loolu doo nga ñu naqari si Touba waaw surtout côté Tawfekh gi Ousseynou may ma ñaari baat waaw côté Tawfekh gi moom wax dëgg yàlla ndox mi moom ni mu fi manqué dafa ëpp man sama gan yi màggal yi daa ma leen a rodloo bañ tas bërigo 700 la gars yi jaayee xam nga loolu daa metti ay man keroog ma waaxu sax pour dem mairie ba pour kalaame leen waaye damaa fekk buntu mairie bi taa ma xam ne tamit daanaka comme que ab taa daa laay kalaame bu ma kalaamee day kii rek ay Ousseynou ma concentré wax ak sa nijaay yaa ngi dégg waaw waaye nag dëkk bi moom ñëpp ay jàmbaar lañ bàyyi faale ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla tere yi moom gone yi bàyyi nañ ci bal bi lu si bëree bëri daal ñu ngi koy bàyyi ndànk-ndànk loolu moom wax dëgg yàlla ak sant la waaw yaa ngi ci jàmm baax a baax an sa tante mbaa mi ngi ci jàmm. lii wax nga 40 baat bi ñaari baat doo nga ma ñaanoon. fi mu déedéet yaa ngi gën a yàggal wax may ma ñaari baat rek ah déedéet wallaahi du lool sax de maanaam gis nga mairie bi ñoom wax dëgg yàlla man xaw ma li problème bi ndax marché Ocass nii mu taqee nii ah tamit moom seen liggéey la moom Touba Ca Kanam moom ay jàmbaar lañ ñoom wax dëgg yàlla daanaka dëkk bi yu si bëri leer na te ñoom la waaw ah déet non côté Tawfekh bi moom du taa waaye ñun moom leen na suñ problème moom wax dëgg yàlla ndox te it ba noppi am na si koñ yoo xam ne ba léegi amul courant
wax dëgg yàlla ba léegi courant am fu am na si koñ yoo xam ne sax dañoo sam poto yi may ko poto yi yow de yàlla xam ne ne bis bu ma amee ligne di nga ruus de waaw tey nag maa la soxla woon waxtaan bismillah ndax gis naa ne maanaam yor nga ma ba ma màgg tool nii ma toll bu dëgg yàlla lu ma métti lu nekk nag yaa ma koy teg ma koy muñaale damay nawet la ba nawet du jeex doo tegoog man loxo doo ma def dara sa baay waaw léegi nag instant bii nag wut naa kër ndax maa ngi gis gaa yi am joom yëpp ñu ngi jéem wut seen kër di dem bàyyi seen kër papa di wut seen kër bopp gis nga bàyyi jëli kër sa kër fexe na ba am as këram day fëgg sàkk bi nu mu ko neexee kenn du ko aay waaw moo tax moo ma influencé nii léegi nag damaa dégg nag ñu naan kër bàyyi du kër moo tax ma bëgg a dem wuti kër loolu daal laal doon doy man de leen da laa la ciy wax kër bàyyi du kër googu nga wax moom dindi ko kër bàyyi kër la da nekkul sa kër waaye kër bàyyi moom kër la sama kër la di yow la doon sa kër nga naan kër bàyyi du kër waaw da nga gis satla gi fii doo gis kubéer gi waaw baax na rek yow kubéeru satla gi anam man damaa tal ay kubéeru satla la xaw sama kër gel bi laa jógee nii gis naa bàyyante naa ak moom yow daal man Ousseynou li ma jaaxal mooy papa kii laay bëgganteel bàyyante nañ papa kii laay bëggante bu yàggee nag man du ma sikk gone yi de yow laay sikk dama laaj lu ngeen joxe lu ngeen jote ma ñëw ne ko yow loo gis si man xamu biñ dalee ànd yàgg na doo ma toppee nangam waaw mu ne da ngaa xor bu danga may reetaan loo su guddi gi su ma meree rek yow laay woo nga pour nga reetaan loo kaay nag man yow man maa lay reetaan loo santal yàlla santal yàlla ndax gis nga jigéen ñi duñ bëgg kese te yàlla tax ñoom intérêt la ñu bëgg benn da ngay am xaalis mbaa nga rafet mbaa nga bëri doole te yow bëri woo doole amoo xaalis rafetoo kon nag bu yàlla dogalee nga xor mu bëgg la ci santal yàlla waaw yow loolu kay nga am man papa kenn du ma toppee intérêt man bu dee damaa xor suñu na fi am waaw man maa ngi ñëw di wax ak moom leer bi nekk de boobi daal ab branche la ma jàppee li nga koy reetaan loo doo nga tax def boppam Youssou Ndour mais man kay nee naa suñu yoon naa la xamal leen de moom xorom la la toppee leen da laa lay xamal kon de bis bu ma gisee bàyyi la moom